mu dàq seytaane mu ne dëddu àdduna te bànnee xam aar na ko ba da ko wommat jëme ko fu mu bëggut kon ñeenti noonu yi nga xamee ne mooy gàllankoor doomu aadama sëñ Moolaay seere na ne sëñ Massamba maanaam na mel na leen salimul xalbi du xuluqin azimin samuxul kaffi kal midraari haami ba tey la sëñ Ibrahima Diop waxoon ci salaamatul xalbi sëñ Moolaay ba seere na ko fii nee na sëñ Massamba ku am salaamatul xalbi la ku am jikko ju màgg a màgg la te jikko ju màgg moom la yàlla tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sëñ Massamba samoox la mooy koo xam ne te nga xam dara du ci tege maanaam dara du ci taxaw lu ci tege day mel ni da koy lakk fa saasa la koy daal di joxewaat mu ne ak tawam it dafa mel ne taw buy dotti masoonul faahi da'ban an fudulin mujaanibu maaye jorru ilal malaami sëñ Mawlaay ne sëñ Massamba it ku ñangaloon gémmiñam la waxuma la ab safaan waaye caaxaan wax joxe ne amul njëriñ dawul génn ci gémmiñam lépp loo xam ne rek day waral yeddaanga maanaam da ko sori woon te loolu mag ñëpp mën nañ ko maanaam seeru nañ ko ci moom ñëpp wax ne sëriñ Massamba dawul waxtaane àdduna waxtaanam jëpp ci nettali waxe sëriñ bi la jëmoon ak wax loo xam ne ay ci yàlla mu ne safooxun naasixun xaysun jawaadun yajuudu bi ma ladayhi maxatiraami mu ne safoox la safoox mooy koo xam ne nii boo ko tooñee dalay jéggale bu noppi xolam du la ci ëmbal dara jéggale bu noppi yéene law yiw mu ne sëñ Massamba safoox la mu ne ab laabirekat la lépp loo xam ne dajaleñ doomu aadama yi dana leen ko laabire ba mu leer fi ñoom bu dee lu ñuy jëf mu jëf ci la man lépp mu ne dafa am njariñ ba mel ne taw ab tab la boo xam ne it li gën a jafe mu ne yejoodu bi maa la dee maxatiraami dalay jox li fi moom ba noppi boole ko warmaal la nga xam ne bu lay jox day mel ne sax maanaam da nga ko defal lu rëy ba mu lay sant mooy dalay jox ba noppi boole ko jëla warmaal mutiiun muxlisun lillahi barron taqiyun tahirun min kulli zaami sëñ Mawlaay ne sëñ Massamba ab toppakatu yàlla la woon ab sellalkat la lépp lu muy def rek yàlla mooy tax mu ne ku baax la ku ragal yàlla la ku laab la ci lépp loo xam ne nii sikk la maanaam ku laab ci bépp sikk la mu ne taliidu siyaadatin wa tariifu majdin bi si uddudihi isaamiyun isaami mu ne sëñ Massamba di ak càng da ko doon mooy dafa juddu dafa gën a àdduna maanaam fekk ay waajuram yëpp di ay sang mu doon ab sang ca loolee waaye nag tedd nga ji ko yàlla jox maanaam da koo liggéey moo tax mu ne nag ci cangam daal moom isaami yin la waaye nag xisaami yi la mooy da ko doon ba noppi doon ko ndax nit dana doon baax ba noppi du jëf la mu war a jëf waaye moom mu ne sëñ Massamba dafa doon baax ba noppi doon baax moo tax mu ne taliidu siyaadatin wa tarifi majdin bi si ududihi isaamiyun isaami mu ne maqaali an manaqibihi qasirun wa an ihsaiha unhi kalaami ne daal ay manaaqibi Seex Massamba daal lii ma ci wax daal lu tuuti la ci la mu ca amee ne kon nag samay wax maa ngi ko yemale fii kon loolu ay seere la yoo xam ne nii tënk na meloo sëñ Massamba te ñi ko wax seeni wax moo gën a wér samay wax seeni wax moo gën a jub samay wax ndax ñoom ñoo dund ak moom jaxasoo ak moom
gis na mu daa dunde kon ñoom lépp luñ ca wax rek lu wér lay doon moo tax ma gën a jëm ci leeral seere yooyu nga xamee ne ñeenti kilifa yooyu dañ ko def ci moom kon daal wax ji moom boo ko toppoon ba suba it moom dana yaatu tey du jeex te it lépp loo wax rek gis leneen ca kanam loo war a waxaat moom daal moom ñi ngi sant bu baax a baax te it jéggalu lépp loo xam ne ni njuumte la ci wax ji nañu xam ne du suñu yéene waaye matalik doomu aadama rek la di ñaan yàlla mu dimbale nu ba melo yooyu nga xam ne ñoom moom lañ melo woon ñu mën ca tànk lu tolloog suñu kàttan yàlla dimbale nu ba ñoom fa ñu teggee seen tànk ñu teg ko suñu tànk te bañ ko mooy bañ ko wàcc benn yoon te di siyaare sëñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy borom kër gi di ko ñaanal yàlla mu yàgg jiite njaboot gi ci daraje sëriñ bi ak ñi mu jiite ñëpp it yàlla yàgg leen ci ginnaawam ñu bokk liggéey sëriñ bi liggéey bu yàgg te lépp sëriñ bi nangu ko te it di jaale suñu bopp di jaale njabootu sëriñ Massamba ak bokki murid yëpp ak bokki jullit yëpp sëñ Abdul Baaxi mi nga xamee ne moo fi bàyyi ko doonoon koo xam ne nii ku am taxawaay la ci kër sëriñ Massamba waaye nag noonu rek la mën a mel ndax ku xam fa mu bàyyi ko li sëñ Moolay ba doon wax ci sëñ Massamba rek moo ko dal Isaa mii la waaye Isaa mii la mooy dafa doon lu baax waaye nag doon na ko kon ñu ngi koy ñaanal yàlla dajale ko waaye juróom yu tedd yooyee te dolli ko yërmande ci barkeb sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aouzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa ba'd mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal xaq di ziyaare borom kër gi ñu nekk muy Cheikh Sidil Muxtaar mi ñaan suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi di ziyaare suñu waajur yi nga xam ne moo fi jógee bu yàggul muy sëriñ Abdul Baqi Massamba ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli ko leer defal ko yërmande ki nga xam ne moo toog ab jataay muy Cheikh Moustapha mu sëriñ Massamba yàlla suñu borom woyofal yan bi yokk yitte yi naal yi nga xam ne magam ji bàyyi woon nag fi muy sëriñ Abdul Baqi mu mottali yëpp di ziare sëriñ Fall mi nga xam ne moo jiite jataay bi tey sunu mag di nu magal ci jataay bi ñu ngi koy nuyu di nuyu mbokki taalibe yëpp xam naa li sëriñ Moustapha wax duma ci jaaraat leer na léegi nag man damay jàngat sëriñ Moustapha jàngat lay def ci beneen point lay jël mooy da wax ne nag Sénégal amuñu pétrole amuñu diamant mais am nañ richesse bu am solo muy ay mag ñu baax waaye mag ñu baax ñooñu ni ñu leen war a jàngate ba xale yi xam leen dafa mel ne dafa des ndax boo duggee ci école français yi fi mu nekk nii wala ci yeneen école lu français moo xam arabe la am na ñoo xam ne xaw nañu réer a mag ñi yaakaar naa Karl Marx la ñuy gën a xam Lénine la ñuy gën a xam
Aristote la ñuy gën a xam ci mag ñi nga xam ne moom la suñu borom baaxee waa Sénégal loolu man dama ko jàpp échec ci lu système éducatif bi nga xam ne moo nekk biir Sénégal mooy faw ñu jëlaat dund mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk jëm ko jàngal xale yi loolu mooy solution bi nga xam ne bu amee crise de valeur yi ñuy wax mu jeex ndax nit su xamul boppam du mën a dem kon faw ñu xam suñu bopp ba pare ci lañu mën a amee intilaq ci développement kon développement ba pare kon dañu rek bopp mooy ñi yàlla wërsëgal xamuñu leen jàngatuñ leen jànguñu seeni jikko kon foofu war nañoo xoolaat système éducatif bu baax a baax dund mag ñi ci biir yaakaar naa lu ci am solo la loolu tim jar na bàyyi xel bu baax école yi tim ak système éducatif yi ñu xool tim ni ñuy tere manahij yi ndax dama gis ne fii ci Touba manahij taalime yi dafa tasaaroo naan waay dafa bari ku nekkee ngi naan fenn tawajjuhaat yu bari ku ne kii ngi jëm fii kii lii la te waroon a mën a am manhaj mu waxat muy benn système boo xam ne ñun ñëpp dañ koy bokkule mu nekk benn naan waay ñëpp di ci jëlee su ko defee booba ñàkk nosu gi ki am dana wàññi ko kon manhaj mu waxat boobu mënta ñàkk faaw ñu am ko kon nag Sénégal amuñu crise de référence amu fi loolu buñ ko dee bu koy dégg ci rajo yi daf may jaaxal mais loolu amul li am mooy crise de valeur mooy ay jikko yoo xam ne dañoo feebar nit ki nag su fekkee dafa feebar am comprimé bu ko mën a faj te comprimé bi jege ko jàpp naan dafay jël comprimé jëfandikoo ko su ko defee mën a saafaroo kon solution am na mooy suñu borom subhaanahu wa taala wërsëgal nañu ay mag ñu baax wërsëgal nit ñu baax ñu fi nekkoon kon nañ leen jéem a jàngat bu baax jéem a xam yoon wi ñu jaaroon ñu jaar ci bu baax jéem ci nag yar suñuy xale yar ci suñuy doom yar ci ñi nga xam ne ñoo ñu topp suñu gannaaw te di ñu xool ci yu bari loolu rek laa amoon ci li nga xam ne moom laa doon yokk ci waxtaan wi di ñaan jataay bi tim dundal na lu bari ndax dundal na ak bokk ndax Cheikh Moustapha ak Serigne Massamba ni ñu demee woon loolu tim beneen taxawaay la bu am solo na ak bokk li ci gën mooy rafetal ko mag ñi damay wax ne ñoom dañoo àndoon ci seen ànd bi nekk ànd bu dëggu ànd bu sincère ànd dëggu nag su fekkee dafa am kon résultat bu baax rek mooy mën a am kon moo waral seen résultat yi nga xam ne am nañ ko ci biir Touba am nañ ko fépp ci àdduna bi mooy ànd bi bu dëggu woon kon nag ànd bu dëggu mooy rek li am solo yàlla nañ ci yàlla dimbali te xel ñu ci ñu doxin wi nga xam ne amoon nañ ko ñu mën a doxin woowu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ci jiital Serigne Ousmane mu Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo fi teew ci turu mbooloo mi waaye ci turu kilifa dëkk bi di Serigne Ahmadul Muxtar ñu di ko siyaar moom it te ñaan yàlla yàggal ab taxawaayam guddal fanam wéral yaramam barkeelub dundam ci daraja yi maama bégoo jataay bii ngeen amal fii ci Touba Darou Khoudoss ngir waajal màggalug ñibbisug sëriñ bu mag bi Cheikh Moustapha taxawaloon di ko waajale jataay yu am solo yi ñu ngi koy bégoo bu baax ñu ko bokk yi jiitu waxe ndax dana dundal lu bari dana fàttali démb yàlla àtte na sëriñ Massamba ak sëriñ Modou Moustapha borom bee leen boole